أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki waa daara yi muassasatu ahbaabil ilmi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu mbooleem luñ ko ci jaamu te mu fulal ñu ko làqal ñu ko ca laq waaye gën a wóor ba dara du ko yàq. Gannaaw loolu ñu ngi leen di baalu àq yéen ñëpp di leen baal di leen sant waaye di leen jaajëfal ci mawdu yi nga xam ne moom ngeen doon taxawe ñu war koo tëj tey incha allahu taala. ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di leen masaw di ñaan rek yàlla na bu mu neen daal na lépp doon aw yiw te nii ñu ko amale ren yàlla nañ ko amale noonu déwén saa su ne rek suñu borom di ñu defal ak yokkate bu baax a baax kon day mel ne tey lañ ko war a tëj incha allah ci laaya ji nga xam ne moom lañ ñu joxoon ngir ñu jàllale ko ci daara ji mu doon njëriñ loo xam ne dafay yaatu lool. laaya ji nga xam ne ci lañ war a tënk suñu waxtaanu tey mooy laaya ji nga xam ne rek moom lañu dugal ci groupe bi dale ko ci ba'da a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim suñ borom fi muy wax naan ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa'i bima faddala allah ba'dahum ala ba'd wa bima anfaquu min amwaalihim fa-s-saalihaatu qaanitaatun xaafidaatun lil-ghaybi bimaa hafiza Allah ba àgg ci in yurida islaahan yuwaffiq Allahu baynahumaa inna Allaha kaana aliman xabiira. kon laayaat yi nga xam ne moom la junju moom lañu fas yéene waxtaane tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala kattanal ñu dëgëral ñu ba ni ñu ko bëgg rek ñu amee ko nu kawe njort mu doon loo xamante ne daal gannaaw bi njëriñ ak yokkute rek moo ci topp. bu ko defee waxtaan wi ni ñu ko bëgg a doxale ngir rek mu mën a jëriñ dañ koy tënk ci ay tomb. waxtaan wi wutal nañ ko ñeenti tomb yoo xam ne ci lañ ko bëgg a jaare. awalan danañ ñëw ci laaya ji nga xam ne moom lañu indi ci ban mawdu lay wax ndax alquran ni ko suñ borom programme dafa yéeme ndax laaya ju nekk ak la muy wax rek. waaw kon dana baax bala ñuy commencer di xuus ci waxtaan wi ñu leeral laaya yi ñu tànn am na ci ban mawdu lay wax. waaye bu ñu duggee ci laaya ji ci li muy wax moom it ci biiram dana amaat yeneen i tomb. ma profité rek leeral ne laaya ji dafay wax ci ahwaalu zawjayni maanaam daal mbiru ñaari way dencante. laaya ji ci lay waxtaan mooy néegu sëy mu nekk lu am solo am importance lool. bu ñu xoolee laaya ji nag am na ay tomb yu bari yoo xam ne tudd na ko waaye ñu tënk ci ñeent yooyu ba ci njëkk suñ borom subhanahu wa taala ci laaya ji dana leeral ñaari way dencante ana kan mooy ki nga xam ne moom lañu jox kilifteef gi nga xam ne moo yore wàllum doxal moo yore wàllum nos ak nocc ndax ay nit bu ñu àndee du ñàkk mos am ku ñu
teg ca kanam koo xam ne moom mooy dirise mbir mi waaye ñaar ànd jiitaluñ kenn kon pëccëxoo alfawda dafay am ndax ci laaj ji suñ borom dana leeral ñaari way dencante ana kan mooy ki nga xam ne moom la ñu jox kilifteef waaye tamit ka yàlla jox kilifteef ga lan moo tax yan critère moo tax yàlla jox ko loolu tamit incha allah danañ ko indiwaale kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. tomb bu ñaareel bi danañu suñ borom subhanahu wa taala daf ñuy leeral ci laay ji ba tey almaratu saaliha maanaam daal bu ñu waxee jigéen ju baax mooy kan ci yan sifaat yan melokaan ci lañ mën a ràññeel ne kat kii jigéen ju baax la ndax fi jamono toll ku nekk suñ mbokk soxna yi ku nekk yaa ngi tudde sa bopp saalihaat waaye buñ xoolee alquran sifaat yi mu teg ne kat maratu saaliha nii lay mel néewaa na nga gis ko kon suñu borom leeral nañu almaratu saaliha yan melokaan moo war a nekk ci moom. buñ ñëwee ci ñetteelu tomb bi ba tey suñu borom wax na ci laay ji muskila bi maanaam jafe-jafe bu fekkee dafa am ci diggante ñaari way dencante naka la ñuy régler problème boobu jafe-jafe boobu naka lañ koy régler ndax néegu sëy yëngu na lool te tas yi bari na te la ko waral rek mooy ñàkk a xam naka lañ koy régler suñ borom nag ci mbaaxam wan ñu aw yoon woo xam ne buñ ca jaaree mën nañoo wuññi muskila ba ci lu ñu am benn jafe-jafe. bu ñëwee ci ñeenteelu tomb bi xam naa ci la ñuy daaneele danañu ba tey suñ borom subhanahu wa taala mi ngi leeral ci laay ji su fekkee jafe-jafe dafa am ci diggante ñaari way dencante yépp xam nga bi ñu weesu sànq mooy jafe-jafe boo xam ne daa feeñ ci soxna si mooy wallaati taxaafuuna nushuzahunna. ñeenteel bi kon mooy jafe-jafe boo xam ne dafa am ci seen diggante ñoom ñaar ñëpp waaw mooy wa in xiftum shiqaaqa baynihima suñ borom subhanahu wa taala jox nañu solution naka la ñuy régler problème boobu. fi ma koy tëjee nag mooy indi ay jàngat ay commentaire ci laaya ji xam na am na ñeenti commentaire yoo xam ne incha allah ginnaaw bu ñu leeralee laaya ji ak li mu làmbaayoo ci maana dana ñëw ci commentaire yooyu incha allah. kon mubasharatan ñu ñëw ci jëmmi laaya ji borom tabaraka wa taala daf ko ubbee ci ar-rijaal nag buñ ko waxee li muy tekki mooy góor ñi. ar-rijaal jamu la mi ngi bàyyi ko ci ar-rajul mooy benn góor bu ne ar-rijaal kon mooy góor ñi kon mbooloo la. suñ borom subhanahu wa taala wax ne góor ñi de qawwaamuuna ala nisaa xawaama baat bi li muy firi li muy tekki mooy bi maanaa qaa'imuuna alayhinna bil amri wan nahyi góor ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo war a taxawu jigéen ñi ci di leen digal la mat a digle ñu koy def waaye di leen tere la mat a tere ñu di ko def terme boobu li ci am solo la waaw di leen digal la mat a digle ndax du caagi ne borom kër lépp lu mu digal soxnaam daf ko war a def waaw bala mu koy def daa war a xool ndax loola dëppoo naag li yàlla santaane ba pare waaw ndax dañ ne ñett des na topp seen ndigal li fekk ma ngay dëppoog la yàlla bëgg ku ci njëkk mooy borom kër ci soxnaam ku ñaareel ka mooy wayjur ci doomam ku ñetteel ka mooy kan mooy diggante sëriñ ak taalibeem waaw kon ñii luñ la digal na ko def ci kaw bu fekkente ne juyewuta la yàlla bëgg waaw kon borom bi tabaraka wa taala nee na ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa kon góor ñi wàllum jubbanti ak teg ci yoon loolu ci loxol góor ñi la ko suñ borom teg waaw ala nisaa gis nga baat bi yàlla jëfandikoo ala nisaa waaw léegi nag kon li waroon duñu sànq gis nañ ko yàlla kon kilifteef ñaari way dencante yi ki mu ko jox kilifteef gi ki mu ko jox mooy góor gi waaw waaye nag suñ borom ginnaaw bi mu waxee ne góor laa ko jox
dafa indi xujja bi maanaam dafa indi lay lan moo tax mu jox ko góor waaw ndax yàlla dafa xam nit ñi xam na ne moom faaw danañ commentaire lan moo tax yàlla jël kilifteef gi jox ko góor bàyyi jigéen yàlla daa di indi xujja maanaam lay woo xam ne dafay dëgëral li mu def waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne li tax ma jël kilifteef gi jox ko góor wala si jigéen bi ci njëkk mooy bima faddala allahu baadahum ala baad bi ci njëkk mooy yàlla da ko def ngir lan ngir mbaaxam ngir xam ne que lii mooy li gën waaw ndax innahu bi ibaadihi xabirum basir yàlla dafa xam ay jaamam kon moom toujours li gën lay def li gën kon bi ma faddala allahu baadahum ala baadin waaye tamit loolu tamit fadla la ngëneel la suñu borom la waaw ndax inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha kon ngëneel mi ngi ci loxol yàlla yàlla moo koy jox ko soob kon yàlla la soob mu jël ko jox ko góor waaw kon yàlla moom làmbatuwut ci li muy def lépp xam na ko waaw li muy def lépp xam na ko te ulamaaw tafsir yi ñoom dañuy taawil sax ci côté boobu ñu ne li tax yàlla jël kilifteef gi jox ko góor bokk na ci mooy dañuy gis ne xel mi yàlla jox góor ak ni mu mën a organiser mbir jagal ko loolu moo tax yàlla jox ko waaw ndax kat walaysa zakar kal unsa góor ak jigéen moom yemawuñ ci lépp kon am na ci lool li tax yàlla def ko loolu da ko def min fadlihi ndax yutihi man yasha waaw kon loolu mooy xujja bi njëkk li tax yàlla jël kilifteef jox ko góor walis ñaareel ba li tax suñ borom subhanahu wa taala jël kilifteef gi jox ko góor walis jigéen ñu ne wa bima anfaqu min amwalihim ci sababu dundal gi nga xam ne yéen a ngi koy dundal seen soxna yi loolu bokk na ci li tax yàlla jox leen kilifteef gi waaw kon daf leen koo jagleel ngir lan taxaw gi ngeen di taxaw soxna yi waaye di ko taxawu njaboot gi loolu bokk na ci li tax yàlla faye leen lii mooy jox leen ko waaw Abu Saoud dafay wax ne li tax yàlla jël kilifteef jox ko góor bokk na ci mooy li kamaalil aqli ngir góor xelam moo gën a mat waaw waaye tamit wa husnu tadbir góor moo dàqa organiser moo dàqa defar moo dàqa yéwénal waaw waaye tamit li ñuy tudde alxuwa maanaam mazidul xuwa kattan force ak maîtrise bi nga xam ne góor am na ko newul ci jigéen ndax jigéen moom faiblesse daf koo yomb gaaw a absent waaw góor nag yàlla may na ko force may na ko kattan joo xamante ne lu bari mën na ko dékk waaw lu bari mën na ko dékku te du am benn jafe-jafe ci kaw loola ngay gis sax suñ borom subhanahu wa taala wàllum nubuwa ak wàllu imaama mooy jiite ak wilaya ak shahada ak wàllum jihaad yooyu yëpp da ngay gis ne ci loxol góor ñi la ko teg waaw ndax mat gi nekk ci ñoom newul ca jigéen ña amul benn yonente bu jigéen booy gis déedéet waaw wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha kese ay góor la ñuy doon imaam góor lay doon du nekk jigéen sax mënut a jiite ay moroomam waaw kon yooyu yëpp ba ci jihaad li muy rëy góor ñi lañ ko sant waaw ba jigéen ñi waxee ne kat yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de kat bëggoon nañ
yàlla jox ñu ndigal ñu dem ca xeex ba, ñu dem ca xare ngir di xeex. waaw waaye nag laay ja wàcc. waaw nee nañ Ummu Salama moo ko doon wax yonent bi waaw naan ko yaxsur rijaala wala taxzu wala naxzu, te ñun duñu xare. laay ja wàcc wala tatamannaw ma faddala allahu bi baadakum ala baad. waaw yonent bi ni leen aradna amran wa arada allahu amran wallazi arada allahu xayran. yéen daal am nga loo leen bëgg waaye yàlla moo am na lu mu bëgg, te yàlla la mu bëgg moo gën ci yéen. kon nag yéen seen liggéey mooy biir kër gi fexe leen daal bu kenn xiif. waaw toppatoo leen kër gi loolu doy na leen sëkk. kon bokk na ci li tax yàlla jël kilifte jox jigéen jox góor mooy rek wa bima anfaqu min amwalihim, mooy dundal gi nga xam ne mi ngi koy dundal. suñ boroom ba tey mu continue wax ne fa saalihaatu mooy jigéen ñu baax ñi, ndax kat jigéen ñëpp yemuñu. am na jigéen ñoo xamante ne ay saalihaat lañu, ñu baax lañ, ñu yiw lañu. waaw suñ boroom nee na jigéen ñu baax ñi xaanitaatun ay jaamukat yàlla lañu doon. waaw te alquran di wax naan wa quumu lillahi qaanitiin, ñoom loolu dañ ciy dem ba jeex tàkk. danañ fonk julli, danañ fonk woor, bi maanaam di mboolem yi nga xam ne lislaam dafa ko tër yëpp dañ koy sàmmwante. danañu muuru, danañ sol lu jot, gàttub tànk. waaw mboolem yi nga xam ne yàlla daf ko aaye woon jigéen ñi, yooyu ñoom dañ koy sori. wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, yooyu yëpp dañ koy bàyyi. wa aqimna salata wa atina zakata wa atina allah wa rasula, yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel bu baax. ak waxulna qawlan ma'rufa wala taqda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad, waxulna qawlan ma'rufa. kon yooyu yëpp dañ koy respecté, dañ koy bàyyi xel bu baax. waaw waaye duñ ci am xaafizatun lil qayb, dañuy doon ñoo xamante ne ñu am suutur lañu. waaw dañuy nëbb kumpa bi ma xafizallahu, ci li nga xam ne moom la leen yàlla sàmmloo. waaw lu aju ci seen jëmm ak lu aju ci seen borom kër. waaw kon jigéen du baax bokk na ci melokaan yuñ koy ràññale mooy day doon koo xamante ne ab jaamukatu yàlla lay doon. waaw dafay nekk jaamukatu yàlla. ndax Maryama loolu bokk na ci ndax yàlla tànn ko. waaw ndax suñ borom subhanahu wa taala wax Maryama, malaaka yi dikkal ko ne ko yàlla kat dafa laa tànn ci mbooleem ala nisaa'il alamin. waaw loolu la ko may mooy rek mën a jaamu boroomam. waaw ndax yaa Maryama uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin. moo tax bépp jigéen boo xam ne bëggoon naa doon tànneef rek day jël Maryama def ko mu doon royukaayam. ndax soxna Jaara loolu yi moo waral ñu di ko tagg, mooy jaaratullah, te turam Maryama la. kon turam jooje moom la roy ba tey mu indil ñu jant boo xam ne àdduna sëpp ñu koy jariñoo, mooy ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. yàlla ñu ko yàlla fayal. waaye daal bokk na ci ni ñuy ràññale kat kii jigéen ju baax la mooy dafay mën a wat boppam, nga xam ne du dox tànki caaxaan. waaw waaye tamit dana sàmm bu baax alali borom këram. ni muy sàmme alalam noonu lay sàmm sekkereem. waaw du doon koo xamante ne daal day am sirr bu dox digganteem ak borom këram mu génn di ko wuñ. waaw kon daal lay doon koo xamante ne ku am sutura lay doon. waaw du doon koo xamante ne daal secret sum xam ci borom këram rek da koy wisaare àdduna sépp jot ci, déedéet.
loolu du ko def. te loolu Yonent bi wax na ci xadis nee na inna min charri nnaasi inda allahi manzila yawma alqiyama arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi summa yanshur ahaduhuma sirra saahibihi. Yonent bi nee na ki gën a yées ci nit ñi ab wàcc waay yawmal qiyaama fa suñu borom mooy góor goo xam ne saa bu jotee soxnaam su noppee dafay wuññi secret wala sax soxnaam di wuññi secret nga xamante ne kenn daal du nëbbal sa morom sutura. kon loolu dafay dugg ci xawizatul lil qaybi. kon la nga xam ne yéen ñaar la intéressé bu ko kenn xam, ku nekk daal na nga nëbbal sa morom secretam waaw bu ko kenn wuññi. kon loolu bokk na ci melukaan yi nii ràññale ne kat kii jigéen suñ borom subhaanahu wa taala ñëw nag bu fekkee ne jigéen ji nga takk daa yàlla dafa dogal mu soppi jukkoom waaw wallaati mooy jigéen ya nga xam ne taxaafuuna da ngeen ragal nusuusahunna seenu foñ maanaam daal soppi seen nungu doxin ndax yenn saa def ci am yenn saay ki la yàlla booleel yàlla mën naa dogal njëlbeen gi neex lool ñu dem ba yàgg rek mu soppi jukkoom. soo waxee du dégg, boo ko santee balaa koy def faaw nga waxaat ko waaw su boobaa nag ndax da ngay jékki-jékki rek ne ko sa waay yeewi naa la jëlee sa bagage nga dem déedéet. suñ borom nee na bul def noonu. suñ borom jàngal ñu nag lu mel noonu su amee ana fu ñu war a jaar, ndax mbir mu nekk rek soo ko bëggee régler da ngay jaar ca buntu ba waatul buyuuta min abwaabihaa. suñ borom subhaanahu wa taala ne loolu de saa su amee première étape bi mooy lan, mooy faa'izuhunna woo ko ba mu ñëw nga waar ko bu ko defee loo xam ci lu ko mën a waar rek nga wax ko waaw. waar googu nag lu am solo la te boo koy def nag nga jaare ko ci bil xikma wal maw'izatil xasana, bañ a dàgg sant nag waaw. su fekkee daa juum woo ko ba mu ñëw nga wax ak moom ci njëkk waaw, wax ak moom ci ñëwant da ko yow da ba ngay door a wàcc ci kër gi daal gis naa ne dëgg yàlla nag maa dégguloon lool nanguloon waaye daal fi ne nii moom gis naa ne moom waaw damaa xamul nag lu ko waral. su boobaa mën nga ko poser question ne ko waaw lii lan moo ko waral waaw, ndax amaana sax dafa am doxalin mu gis nga di ko def ma waral mu soppi jukkoom. boo leen ca waxtaanee rek yàlla mën naa saafara mbir mi, mais yëf yi moom du xat-xat waaw daal respecté woo mu nangam déedéet. da ngay wàcce tool bi nag da nga koy wàcce tuuti waaw. kon kilifteef gi la yàlla jox bu mu tax mukk nga koy bañ a may fu muy waxee wala boog muy joxe xalaatam déedéet. dinañ ci ñoo xam naa ci mujjantal bi waaye daal nga waar ko loolu mooy première étape loo xam ne nag ci loo xamante ne dana ko mën a delloo gannaaw. su ko defee nag waar boobu moo am na solo. bu fekkee ne nag gis nga ne waar nga waaye taxul mu deltu gannaaw ba nga ca lam nekkoon ba léegi ndax da ngay fase suñ borom na déedéet bul faseegul teel na mu ne wahjuruhunna fil madaaji. fekkente ne waar nga saafarawul léegi da nga koy tongu fil madaaji waaw da nga koy tongu. Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafay wax ne al-hijr allaa yujaami'ahaa wa an yudaaji'ahaa ala firaashihaa wa yulihaa zahrahu. Ibnu Abbas day wax ne tongu kooku buñ ko waxee mooy rek nga bañ a jotee ak moom bu tëdd jotee nga wan ko gannaaw du moyu ko
loolu mooy hijr gi. xëy na loolu boo ko defee yàlla mën naa dogal mu deltuwaat gannaaw. waaye tongu boobu nag filma daaje gis nga alxuraan li mu wax waaw ca lal ba rek kese mais tongu gu moom doo ko génn bu mu génn néeg bi waaw kon tongu gi wuta àgg ci nga xañ ko xàqam li nga ko war a jox dundal gi déedéet lépp loo war loolu nag moom na nga ko def ba mat sëkk bul ca manquel dara waaye nag bu tëdd desee wan ko gannaaw bu la waxee ne la nijaay lu waral li waaw nga tamit nga indi waat débat bi da ko gis naa ne kat nangam ak nangam détail ba mu xam ne kat lii moo tax nga xañ ko xaqaam ji nga xam ne ju mu yàlloo la kon loolu ngir yar ko ak ngir bëgg mu delloo gannaaw moo tax mu deltu gannaaw moo tax suñu borom subhanahu wa taala sant la ko waaw kon boo ko xañee loolu yi nga xamante ne lu mu bëgg la mën naa waral mu deltuwaat gannaaw kon loolu la ci suñu borom jublu. bu fekkee waar nga saafarawul tongu nga saafarawul suñu borom nee na wadribuhunna subaa nag na nga dóor waaye nag suñ mbokk soxna yi moom lii la ñu bañ a dégg dóor waaw dóor xanaa alxuraan moo ko tudd de waaye nañu bàyyi xel ne dóor yi dafay nekk dóor yoo xam ne gayra mubarrih bu mu nàccal bu mu newil bu mu deretal waaw kon dóor yi dañ koy limité man ngaa dóor nag waaye bul gaañ waaw dóor wuta àgg ci nga di ko wéq baa nga di ko dagg ay arrêt loolu lépp ëpp na def ndax yooyu dafa ay maanaam dafa mën a jur ay conséquences yu bëree bëri waaw ndaal booy dóor la Oustaz Alioune Sall waxoon rek maanaam boo koy dóor da ngay wut lu mel ne aw sagar rek waaw boo ko dóoree nag yow nga njëkk koo jooy su ko defee nag nga xamal ko ne ko wax dëgg man li ma lay def nii sax man neexuma waaw loolu nag yaakaar naa koo ko def yaramam dana daw kon suñ borom subhanahu wa taala tër na ay mbir yoo xamante ne saa boo gisee ndaw si soppi jukkoom rek jaaral ca yooya ndax am na koo xam ne boo ko waaree mu deltu gannaaw su fekkee waar saafarawul amaana boo ko tongoo mu deltu gannaaw su fekkee ñaar yi benn jàppandiwu ci amaana boo dóoree dana xam ne kat sama nijaay mii kat sës na xaaral nag ma def li ma sant jàmm na ñooy ngeen continuer nekk ci seen sëy borom bi subhanahu wa taala wax ne fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila bu fekkee ndaw si yàlla dogal la première étape déggal na la waaw waar nga ko mu deltu gannaaw yow mi nga xam ne yaay boroom këram ay jokkoon na jàmm ja na ngeen dellu si waat jàmm ci waaw waaye yow waar nga ko mu deltuwaat gannaaw lam bàyyi woon lépp continuer di ko def wax dëgg yàlla nag na fa jeex na fa histoire ba jeex waaw amul détail comme que deltuwaat na gannaaw rek réccuwaat na ba continuer waat te lam la daan defal na jàmm na ñooy wax dëgg yàlla loolu mooy fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila waaw niki noonu bu fekkente ne ci deuxième étape bi ci la deltu gannaaw mooy biñ ko tongu kon ba tey fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila niki noonu bu dee troisième étape bi la wadribuhunna fa in ata'nakum ba tey fala tabghu alayhinna sabila waaw kon noo jëflanteeg moom ci ñetti anam yi ndegam deltu na gannaaw kon léegi nag seq leen jàmm bu fi kenn karewaat beneen ay nag waaw waaye ndaw si waar nga mu deltu gannaaw déggalaat la yow tamit nga bëgg a karewaat beneen problème wax dëgg yàlla loolu nag bul ko def kon day mel ne yow bëggoo juboo am seen diggante waaw kon loolu mat naa bàyyi xel baax suñ boroom wax ne inna allaha kaana aliyan kabira yàlla kat mooy ki nga xam ne mooy ki kawe ki moo kawe ñëpp waaw waaye mooy ki nga xamante ne ak màggam ak rëyaayam dayoom foo ko takk
weesu na ko. lii nag yàlla daf ci alerté borom kër gi nga xam ne moom moo yore kilifteef gi. waaw yàlla daf koy dànkaafu di ko bàyyi loo xam ne ko ak dayo boo mën a am kilifteef gi ma la jox bu mu tax nag mukk nga ci xaabaabal. waaw pourtant yàlla moo noon mbindeef yëpp di waaw waaye taxul nag maanaam mu not leen déedéet. waaw taxul mu not leen de waaw ndax wala yuwaaxisu llaahu nnaasa bi zulmihim maa taraka ala zahriha min dabb konte ne yàlla dafa utiliser wala dafa jëfandikoo kàttanam ak sañ-sañam ci jaam yi kon tey kenn du fi des ñëpp lay boobu ñu jeex tàkk. kon yow mi nga xam ne yaay borom kër loo mën a am waaw bu mu tax mukk ndaw si ngay jëflanteeg moom anam ngoo xamante ne wax dëgg yàlla yellu jaaduwul. kon yàlla dafay alerte foofu borom kër mu bañ a topp rek nag yàllaa ma jox kilifteef gi lu ma neex def déedéet. waaw bul doxale noonu. ba tey suñ borom subhanahu wa taala mu ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fekkee ne ragal ngeen xiiroo wala ŋaayoo ci seen diggante yéen ñaar mooy fekkente ne problème dafa am ci diggante ñaari way dencante yi ak neexoo daal amutul seen diggante. suñ borom nee na su boobaa bu leen tàqalikoo su boobaa solution bi mooy lan fab'azu hakaman min ahlihi na ngeen yabal xakam maanaam ab attekat te suñu waxee xakam attekat su boobaa dañ cey taamu koo xamante ne li ñu taamu ci ab attekat mi ngi ci moom. waaw te na doon koo xamante ne ku maanu la ndax inna allaha yaamuru bil adl. waaw kon maanu gi faw day am nga xam ne maanu gi dafay dàq parparloo du mën a am ndax ab àtte bu ci parparloo amee rek daanaka du jariñ. waaw doon koo xamante ne ku dëggu la. waaw ba àttekat daa war a def ku dëggu ndax ñàkk dëggu mooy waral léeg-léeg ñu ger la jox la xaalis alal ju bari nga ñëw jox dëgg ka ko yelloowut. waaw loolu moom ab àttekat da ko war a wattandiku. kon daal ñaar yi moom faaw war na ko làmbaayoo as-sidq wal adala. kon boroom kër gi mooy jëkkër ji nañ xool ci ñoñam xakam nañ fa xool ay xakam yoo xamante ne nañ leen teewal waaye tamit wa xakaman min ahliha ndaw si tamit ñi ko yilif nañ ca tànn ay xakam. kon day mel ne kon jëkkër ji danañ tànn ci ay bokkam ay xakam ay àttekat ndaw si tamit danañ tànn ci ay bokkam ay àttekat lépp nag ngir bëgg yëwénal. waaw su ko defee yurida islaahan su fekkee ne ñoom defar rek moo leen tax a jóg yëwénal diggante bi sëy bi continuer suñ borom neen yuwaffiqullahu baynahuma yàlla dana leen dëppale. waaw yàlla dana leen jubóole yuwaffiqullahu baynahuma waaye nag bu fekkente ne ñoom ak maanu doxul seen diggante wala parparloo su boobaa boobu mbokki ndaw si yëpp ñëwoon wala mbokki jëkkër ji problème ba kenn du ko régler. waaw kon nañ jubloo defar rek saa bu seen xel yi juboo ci defar yàlla dana leen dimbal dana mottali leen kon yuwaffiqullahu baynahuma ndax inna allaha kaana aliman xabira. gis nga yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy aji xam ci. waaw mbir mu nekk xam na la koy saafara moo tax mu ne mbokki ndaw si nañ teew mbokki jëkkër ji nañ teew ndax tey bu fekkoonte ne mbokki jëkkër ji doo nga teew wala si mbokki ndaw si du sotti ndax mbokki jëkkër ji suñu waxee ba teg mbokki ndaw si mën nañoo weddi kon faaw ñu teew
su ko defee ñu musaawara di diisoo loolu mën naa tax mbir ma yéwén comme niñ ko bëgg waaw kon yàlla mi ngi ñuy xamal ne ci jeexantalu laay yi ci nekkat moom mooy ki xam mbir yi waaw ba tax na kon bépp solution bu mu joxee rek saa buñ ko toppee faaw dinañ ca gis résultat kon mbokk yi xam na loolu mooy liñ waroon a leeral ci laayaat yi incha allahu taala léegi dañ ci tuftal rek commentaire yi nga xam ne am nañ ko ci laaya yi am na juróomi tomb yoo xam ne wala juróom-benn tomb yoo xam ne rek tënkoon nañ ko ci ngir man koo jàngate ci laaya yi ndax alxuraan aw waxinam dafa matale lool waaw ba tax na dugg ab laaya bam jeex te amul ci ay jàngat daanaka dama naan sax mënta nekk bind yi nga xam ne mën nañ koo jàng ci laayaat yi bi ci njëkk mooy suñu borom subhanahu wa taala kilifteef gi nga xam ne jox na ko góor wala jigéen dañuy gis ne loolu bu ñu seetloo fi jamono toll ak adduna bi ni mu jaxasoo ak yàqute gi ni mu baree dañuy gis ne bu ko yàlla defutoon kon ay dana am waaw ndax maa ngi dégg ñu ne am na benn réew boo xam ne seeni jigéen daal dañoo jugoon di kaas loolu pourquoi yàlla jël kilifteef jox góor ñu wax bañ jël kilifteef jox jigéen waaye daal nee nañu ba ñu ko defee sëy moom daanaka benn saxatu ci waaw tas gi daa mujj bari lool ba jaaxal leen waaw ndax jigéen dafa bari bëgg-bëgg waaw moo tax gis nga fase ci loxol góor lañ ko teg waaw jigéen ñi nag bu fekkee ne da ngaa jël kilifteef gi góor amee woon jox leen ko kon ñoom saa su nekk rek mën nañoo tàqale ko seen borom kër waaw ndax jigéen nekk na ci ab sëy bëgg dem lool waaye borom këram moo ko nangu ta fas bu fekkoon ne ci loxoom la nekk nag day gaaw rek waaw ndax dara mën na ko naqare ca saasa rek mu ne fas naa sama bopp dem yoonam boo gisee li tax lislaam jox ko góor am na lu tax kon daal dañuy gis ne rek kilifteef gi moom ni ko yàlla def rek noonu la gëne waaw bu ko defoon bu ko tegoon ci loxol jigéen ñi moom yaakaar naa tas gi moom dana gën a yokk waaw kon loolu luñ ci mën a jàngatal la ci ne yàlla kat lépp lu mu def rek waaw mooy li gën te ko wuteeg la yàlla def boo demee ba yàgg da nga xam ne yow juum nga ndax ñee nga xamante ne ñoo ko defoon dem nañ ba yàgg ñu yeddi seen bopp bokk na ci jàngat yi ñaareel ba mooy suñu borom subhanahu wa taala ci laaya ji leeral nañu nit bu fekkee dafa bëgg a samp kër denc soxna ndegam bëgg na ak yéwén man caa am su boobaa ban façon jigéen la war a denc te loolu mooy fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bima xafis allah ni yàlla xamal nañu ne ku bëgg a denc xoolal jigéen ju baax waaw te jigéen ju baax qaanitaatun dafay doon ab jaamukat yàlla waaye xaafizaatun lil xaybi bima xafis allah dafay wattu li nga xam ne yàlla moo ko wattuloo dana wattu jëmmi boppam nga xam ne du dox tànki caaxaan waaye lépp loo xamante ne am nga ko dana la ko sàmmal lu tax bu fekkonte ne lii suñ borom wax jëfandikoo nañ ko problème yu bari mën naa dakk su ko defee lii moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di feddaliwaat ci xadis ba mu waxoon ne tunkaxul mar'a li arba nga woon jigéen des na ko takk ngir ñeent li maaliha des na ko takk ngir alalam wali jamaaliha des na ko takk ngir taaram wali xasabiha
des na ko takk ngir askanam waaye wali diiniha des na ko takk ngir diineem lam ko tëje mooy fasfar bi zaati diin waaw taribat yadaaka na nga tuuf na nga tànn ki nga xam ne mooy borom diine waaw borom alal baax na borom taar baax na borom askan baax na waaye nag diine borom diine moo ci ëpp ak mujj waaw te njaboot gu baax ci moom lañ ko gën a yaakaare ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida kon loolu lépp ay junj la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñu koy junj ndax tey bu ñu xoolee bariwaana problème yi am loolu rek koy waral ndaw soo xam ne bi nga ciy dugg alal jaa tax waaye boo demee ba gisatoo alal ji nooy def da nga ciy génn am na koo xam ne taar baa la ci dugal boo demee te ba gisatoo ko nooy def da ngay dàqali ko waaw kon yooyu yëpp ay muskilaat ay jafe-jafe la moo tax kon képp koo xam ne rek bëgg nga sëy boo xamante ne du am benn jafe-jafe kon sifaat yi suñ borom tër na nga ko sàmmwante bu baax a baax a baax waaye bu ñu xoolee ba tey ci biir laay ji suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi nuy bàyyiloo xel ci nekkat diggante ñaari way dencante du ñàkk mos léegi wala boog ndaw si nga takk du ñàkk mos léegi mu feeñal ay jukko waaw ndax dañ ne nit koo gis rek jukko ju baax mi ngi ci moom waaye jukko ju ñaaw mi ngi ci moom benn jukko ju baax ja dafay fës ba nëbb ju ñaaw ji wala boog jukko ju ñaaw ja fës ba nëbb ju baax ja waaw bu ko defee nag jukko yooyu léeg-léeg dana am lu leen feeñal masalan ki nga xamante ne jukko ju baax rek dañ ko xamee léegi jukko ju ñaaw ja mbir mën na koo feeñal su boobaa nag bul gaaw a fas am na koo xam ne soxnaam def na ko lu tuuti rek mu ne ko fas naa la waaye ba mu noppee da koo réccu waaye amaana bu taaxale woon tuuti rek ba xelam dellusiwaat mën na ko bañ a fas ndax dana xam ne kat lii moom wax dëgg yàlla du dara kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi yittewoo bu baax a baax a baax nuñ mën a yéwénale néegu sëy yi ngir tas bañ a am ndax tas ki bari na lool foo ko takk wees na ko ndax bu nu xaymaa nee nañu ci bërëbu attekaay yi bis bu nekk liy tas ci ay sëy mi ngi toll ci 345 ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ay pas-pas sëy bis bu nekk nag liy tas ci ay sëy dana toll nii ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent xanaa kon léegi benn sëy doxatul te pourtant lii mooy li nga xam ne moom lañ déclaré rek kese waaw mooy sëy yi nga xamante ni àgg na ca tribunal waaw léegi ndax ñi ngi bàyyi xel yi fa àggagul nag waaw sëy yi nga xamante ne àggagul tribunal yooyu nag buñ ko xayma waale nag kon ñaata la war a toll te lii nga xam ngeen ne boo ko calculé at mi lépp dana bari lool de moom dana bari lool sax kon nekkatee bokk na ci problème yi nga xam ne société bi am na ko mooy problème mu sëy waaw kon fa sëy daal bari na lool waaye amaana li ko waral mooy ñàkk a jëfandikoo solution yi ñu suñ borom jox mooy faa'izuhunna wahjuruhunna wadribuhunna amaana yi buñ ci jaaroon yàlla mën naa dogal mën naa wàññiku waaw waaye ñu bàyyi xel na nag tàqalikoo moom mënta ñàkk ndax lu ñu maye la demee ba suñ borom wax ko yonent bi yaa ayyuhan nabiyyu izaa tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna kon sëy bu ñu dakkal loolu maslaha rek la waaw léeg-léeg dana toll foo xam ne moom tàqalikoo rek moom mooy solution
ndax ànd bi moom mënatut a nekk. kon lu jëm ci luy régler néegu sëy yi loolu lu am solo la waaw ndax maanaam fase lay toppaate gannaaw daanaka bu ñu ko xalaatoon loolu rek jar nañu bañ a fase ndax noonoo gi nga xam ne mooy dox ci diggante ñaari way dencante yi ak relation bi nga xam ne moo doxoon seen diggante lépp dafay jaare jeex waaw moo tax tàqale ko saa bu amee rek du ñàkk mos ñetti jafe-jafe yi am jafe-jafe yoo xam ne dafay jëm ci doom yi nga xam ne ñoo meññi koo ci sëy bi ak jafe-jafe yoo xamante ne dafay jëm ci ndaw si nga xam ne moom lañ fase ak jafe-jafe yoo xam ne dafay jëm ci mbokki ndaw si wala mbokki góor gi waaw ndax bu ñu xoolee bu dee ci côté doom yi léeg-léeg da ngay gis ñaari way dencante tàqalikoo ba nu tàqalikoo wee rek doom ja la ca waroon dañ koy gannaawal léegi-léegi boroom kër gi moo koy gedd nga xamante ne moom la ko waroon ci doomam mu dundal gaag yëpp woddu gaag yëpp da koy gannaawal waaw du ko def kon loolu jafe-jafe la loolu jaroon na rek tas bañ a am waaw ndax xale yu bari buñ tollee ci xaala bi daanaka dañuy tumuraanke lool amaana seen yaay amaana loxoom jotul gannaawam kon loolu jafe-jafe la léeg-léeg sax ndaw si moom moo koy buux borom këram ne ko jëlal sa doom nga xamante ne moom parewul def ci dara waaw kon loolu ay àq la yoo xamante ne ñu ngi koy ameel njaboot gi kon loolu rek jafe-jafe la beneen jafe-jafe bi mooy boo xamante ne dafay jëm ci jigéen ñi ñu fase ñoom it loolu jafe-jafe lay doon ci ñoom waaw ndax jigéen am na fu muy toll moom saa bu ñu ko wàccee rek ba muy tuwul mën naa lamb waaw mën naa bëgg borom kër mu jafe ko lool waaw kon loolu tamit jafe-jafe la bari waa na ñoo xamante ni bëgg nañ borom kër waaye jafe na leen waaw ndax nit ñi fi mu toll fi jamono toll daanaka ñu naan ko dem ba ñëw moom daanaka kooku moom foo ko gis rombal jàll waaw ndax ñoom dañuy ñaaw njort dañuy ragal ne buñ ca duggee rek la daloon jëkkër ju njëkk ji mën na leen a dal kon loolu jafe-jafe la loolu rek buñ ko xalaatoon lu bari mën nañ koo muñ waaw kon loolu ci jafe-jafe yi la te ni muy dale jigéen gi noonu lay dale góor gi ndax góor gi moom yenn saay tamit kazalik yenn saay mën a wàcc dana tax bunt bu mu fëgg rek bu ko bëggee soxna ñu ne ko déet yow doo yore katu soxna waaw kon loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xamante ne mi nga am beneen jafe-jafe bi mooy boo xamante ne moom dafay jëm ci mbokki ndaw si ak mbokki jëkkër ci waaw ndax ku ne xam na ne ab sëy ci Sénégal dafa am doole ndax Sénégal ab sëy moom yemul rek ci ñaar way dencante yi déedéet jéggi na leen waaw ndax mbokki ko góor ki ñëpp cay bokk mbokki ko jigéen ji ñëpp cay bokk waaw baay yu mag yaag baay yu ndaw yaag yëpp nijaay yaag waaw tante yeeg bàjjan yeeg ñëpp cay dugg waaw goro yeeg njëkk yeeg mag yeeg rek yeeg ñëppay cay bokk waaw nga xam ne ku ca nekk rek dafa mel ne dafa am lu la ca sëdd moo tax gis nga tas bu amee foofu day yéeme waaw ndax tey ku nekk rek mën nga am loo jàppal sa morom kon loolu buñ ko xalaatoon rek mën nañoo muñ lu bare ngir noonoo ak dog ay relation yi dox loolu buñ ko xalaatoon lu bari danañ ko maslaha bàyyi ko ngir mu bañ a mën a am bokk na ci jàngat yi comme li suñ borom wax rek ne inna allaha kaana aliyan kabira
loolu yaakaar naa am na lu ma ci junjoon. kon yàlla mi ngi fàttali borom kër ne ko kilifteef gi nga xam ne moom laa la jox bul ci xaabaabal bul ci ëppal bul ci jaay sañ-sañ ndax tey sa yu bari bokk nañ li koy tas mooy loolu man maa yore baat bi waaw lu ma wax mooy am déedéet dëgg la loo wax mooy am waaye nag naka ak diisoo jiitu te nga respectel ñi ci def seen xalaat waaye waroo gëm sa bopp ba jàpp ne looy wax rek mooy li war a am lu keneen wax déggoo ko loolu njumte la kon inna allaha kaana aliyan kabira waaw ndax yàlla mi ngi wan boppam ndax ni mu note ay mbindeefam njëkku leen ci côté yëpp waaye nag taxul nag mu def lu ko neex déedéet waaw kon loolu rek luñ war a bàyyi xel la waaw kon borom kër bu nekk war naa xool ci boromam mi ko bind waaw kon yàlla daf ñuy xamal daal pouvoir bu waaye mën a am kon borom kër la wax waaye mën nañ cee déggaat ñëpp waaw diggante jàngalekat ak ñi muy jàngal diggante wayjur ak ka mu yilif diggante sëriñ ak taalibeem ak lu ne mën nañ ko ci jàng waaw koo yilif daal du caagi ne danga ko war a not di ko nappaaji déedéet kon am na loo war a sàmmwante juróomeelu jàngat bi mooy suñ borom subhanahu wa taala wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha lam ca teg mooy in yurida islaahan kon yàlla mi ngi ñuy bàyyiloo xel nañu bu fekkee ne jubóole rek moo leen tax a jug yàlla mën naa yombal mbir mi waaye nag bu fekkee ne jubóole taxu leen a jug moom da ngeen sonn rek kon lii ñuy defar négocier yi nañ ci bàyyi xel waaw mbokki ku góor ki bu ñëwee ak mbokki ndaw si ñoom ñëpp seen yéene mooy na doon defar rek waaw saa buñ ko yéene yàlla dana la jàppaleel mbir mi nee na Seydina Umar ibn Xattaab ku masaana defar ab diggante ñaari way dencante bu fekkee da ngaa dellusiwaat amoo ca ndam boo ñëwee moom dana la bàccal waaw ndax dana la yow ba ngay dem islaax taxula woon a jug kon yow ifsaad moo la taxoon a jug ndax suñ borom dana in yurida islaahan waaw fekkoon dana defar rek moo la tax a jug kon boo àggee yëpp lépp dana baax kon in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma loolu rek moo ci tege waaw inna allaha kaana aliman qabira mooy jàngat bu mujj bi kon yàlla mi ngi ñuy bàyyiloo xel xamal nañu moom xam na lépp waaw kon lépp lu mu wax rek saa buñ ko toppee danañ ca gis résultat kon mbokk yi xam naa dañuy taxawlu foofu jégalu bu baax ci waxtaanu guddi wi lu ci jub ñu sant ko yàlla waaye lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko bu baax yàlla nañu suñu boroom déggloo waaye bu ñu déggee yàlla ñu jëfe te bu ñu jëfee yàlla nangu kon ñu ngi tub bu baax tey baal wax ñëpp di jégalu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh